أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dellu si waat ci mbiru Abdou Hamid Sarr tey nag dañu bëgg a def benn waqfa bu ndaw boo xam ne hors série mën nañ ko tuddee noonu ndax tey waxuñu ci mbiru Abdou Hamid ci boppam waaye dañu bëgg a def taxaw seetlu wala ab taxawaay boo xam ne am na ay mbir yoo xam ne war nañ ko ci leeral ñu bare xamee ko ci insha allahu ñu xam itam yi yépp lan moo ko waral ak ban jubluwaay lañ ci am ndax nit bu dabee fekk la ci biir wax ji du xam lan moo yëkkati wax bi du xam itam yow yan ban intention ngay doxe ak lan mooy sa jubluwaay ci liggéey bii nga sóobu sunu jubluwaay ci jotaay yi ñuy amal ñu ngi ñaan sun borom yàlla mu gën koo sellal ngi jëmmam rekk gën a tax saa su nekk ñuy gën a yeesalaat sunu yéene ci taxawaay bi ñu taxaw taxawaay bi ñu taxaw nag mooy taxaw ngir leeral dëgg taxaw ngir libérer ay nit taxaw ngir dimbalanteeg aw askan ci am mbir wala ab jëmm jooja nag di jëmm ju ñu fonkoon lool ñun bëggoon ko lool itam xiroon ci moom lool waaye loolu lépp la ko waraloon mooy xam-xam ak diine ak njub ak défendre mag ñu baax ñi ak yu ni mel lim ñu wonoon ak liñ gisoon ci moom doy ñu lool ñu fonk ko ànd ak moom te yàlla tax bëgg ko doonte luñ ay taalibeem ay soppe yu koy bëggee te loolu maanaam bari naa ci ay moroom ñu dem ba benn moment ba jamonoy tey ba 2025 mu won ñu nag xar kanam goo xam ne dafa safaanoo ak xar kanam gi nga xam ne moom lañ doon topp mu gis dëgg ju ko leer naññ joo xam ne moom sax bokk na ci ñi ko joxañ nit ñi mu def ay seede yu réeréere ne jëmm jii ñuy wax Cheikh Mouhamed Diop wali yu yàlla la xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane la boroom ndigal la boroom mission la kuy defaraati ci yàlla la képp ku fa dem jariñu maa ngi fay joxe ñépp ngir ñu dem fa ñu ne kii ku dëggu la kii dara jarlu ko dara kii soxlawul dara kii yàlla rek lay wooteel daanaka taalibe yi amoon solo yépp daldi jublu fi mu joxañ dem tàmbali di jëriñu fa ñu nekk di leen amal njëriñ ci seen wàllu diine seen wàllu yàlla ñuy yokk ñoom ci seen bopp di ko yëg di ko gis mu jékki-jékki ne ku ma yilifoon ku ne te joxoñoon la fa na nga taxaw mooy na nga arrêté foofu ngay dem te bàyyi taxaw gi lu ko war a waral ak bàyyiloo ñi ñépp fa nga xam ne njariñ lañ fa am ci seen wàllu diine ak seen wàllu yàlla taxaw pour mu ne taalibey sëriñ boobu ma doon wax ne dem leen fa ngeen jëriñu daa am benn taalibeem boo xam daf maa wax lu ma naqari comme daf maa wax lu ma naqari nag te waruma mën a wax lu ma naqari léegi nag nañ ñépp taxaw nañ ñépp arrêté jëm fan xanaa ngeen jëm sawara ngeen arrêté seen li ngeen def ku nekk fa nga yemoon nga taxaw fa waaye man mi leen wax bàyyi leen man moom mënuma leen a defar ndax képp koo xam ne sañ ngaa arrêté
nit kuy jëriñu ci yàlla nga ne na bàyyi jëriñu gi ngir yow sa bànneexu bakkan yow moom mënoo defar kenn te yow loolu yépp nag la ko jiitu ci luñ xamul woon ci moom mooy bàyyi say taalibe ñuy ŋàññi ka nga wax ne kii moo yore yëf yi ñu koy ŋàññi loolu nekk ci internet bi munta nëbbu ci kenn waxoo benn baat tere woo kenn alerte woo kenn xàjji woo kenn bàyyi noonu rek ñuy xëy di saaga ñoom bu ma boolee ñaar yi yépp nag dama naan kii matut sëriñ ñun ñoo am nuñ ko fooge woon ngir lim ñu woon ak lim ñu jox waaye loola du vrai image am image am dëgg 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 mooy boppam moo ko ñor loolu lépp nag dàqontewul ak moom mu mën a nekk waliyu te ku ko topp sànku waxuma waliyu wuy sànke am na woo xam ne ku ko topp sànku waaye waliyu wu sànku ci boppam day am moo tax Abdou Hamid képp ku ko topp sànku moo xam waliyu la wala du waliyu ndax moom boppam moo ko ñor ndax xeeti seede yu rëy yooyu nan la ko nit bara defee ba noppi digal ñépp sol ñépp ci menn mbedd ba mu yàgg dëgg jooju nga seede nga wéqee ko sa bakkan kuy gor te sa bopp dara ne ci nga am yàlla lum la jaral dangay taxaw te danga koy bàyyi man nag ba ma taxawee dama gis ne responsabilité la ci man ma am ci taxawaay gannaaw ba ma bàyyee man ay mbiram yépp dama war a dimbali nit ñi ndax ku sa bopp ñor li nga jàngale woon ci xam-xam buñ ko seggee loolu wérut li ñu waroon ñu foog ko xaalu nit yàlla du xaal liñ comprendre woon ci sa yenn jëfandiku yi yenn tasarufaat yi dañuy xam pirima léegi ñu gëm ne suñ ca waxee dana nekk njariñal mboole jullit ñi rawatina ñi ko daan déglu ak ñi am wàccuwaay wu mu amoon ci seen xol ci leen jël nag maanaam mboole waxtaanam bi di ko dégluwaat benn par benn loolu nag ab liggéey bu tàmbali la boo xam ne ñun ñi koy def xamuñu fan la yam waxtaan yi bu dee junni la am nañ la ci ëpp gaa waaye nag déglooguñ xaaj bi te dañ ko war a déglu lépp sauver nit ñi ndax nopp bi ko daan déglu kooku nopp soppe la nopp soppe erreur yu baree bari dana ko rëcc nopp bi koy déglu tey nag tame sunguf la dara du jàll loola ñuy def nag njariñal ñépp la waaye lañ cay am itam di ko ca segg di ko génnee loolu ñun ak nit ñi ñoo ci yem nim beesee ci ñoom noonu lay beesee ci man maa leen ciy gën a jommi sax ndax damay jàpp ne lii moom sama téeméeri xel mësul xalaat ne maanaam xeeti ñàkk a xam yi wala ñàkk a settantal yi wala wax lu la ñàkk a leer yi wala sos fent ay xissa yoo xam ne amul ci téere maanaam loolu sama téeméeri xel mënul xalaat loolu waaye nga seetlu ne kon ki taxawloo nit ñi baare leen wala jéem ko bokk daanaka loolu moom baare woo dara dangaa yokk vitesse yoon wi ndax lu matul fukki fan ak juróom rek ci gannaaw sang bi ak ay taalibeem am na kër gu mag guñ jël foofa ca Mbuur waxuma Mbuur ca sancaan ya de ca Saly ca croisement
ñu def ko kër Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu woo xam ne ngir rek di fa wasifa di fa jooxe lu aju ci wàllu tariqa bi di ko fa jàngale di ko fa dund di fa yaraate ca loola te kër Cheikh na Ahmad Tidiane nag radiyallahu taala anhu te mooy daarul miraayati maanaam du caa génne da ngay nekk tijaan pour mën a jëriñu ku bëgg yàlla rek sa kër ku bëgg a jëriñu rek mi ngo loolu mooy mu daaraat nag maanaam nga jël alal ju bari def ko ci loo xam ne diine ji ak tariixa bi moo cay ñoŋee yow alal jooju yow nga joxe ko ngir ñoŋu diine ji ñoŋu tariixa bi man xawma benn sëriñ ci jamonoy tey jii buy fonctionner noonu di wut ay terrain di samp di teg foo ko bëgg te jàppandeegu fa sax nga luye tàmbali départ mbooloom Abdou Hamid ba fii may waxante yow mosuñu taxawal dara xanaa jéngu tabax kër Abdou Hamid waaye jàkk zaawiya daare alxuraan taxawu ay néew ji doole dimbali ay mbokki taalibe jamais kuy liggéeyal diine ji nag di liggéeyal yàlla di liggéeyal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di liggéeyal tariqa bi boo ko bëggee arrêté rek da nga jàkkaarloog say ancien soppe ancien ak ancien taalibe dëgg nag loo ko jàppale day wéy de amul bis booy war a taxaw de boo ca waxee lu rafet ñaaxte nit ña soññee ca lool bam neex la nga bëgg a wonewaat beneen tànk di nga gis tànk yu bees loolu moo waral nag jamono ji yépp ñu nekk ci leeral ak won nit ñi vrai image yu Abdou Hamid ak taalibe mi li ñu mujjoon a def ci taxawaay nag mooy xalqa bi ñu defoon ci wàllu ijmaa man nag ci sama logique su ma nekkee di tontu Abdou Hamid ak di leeral ay mbiram duma geestu mooy di xool taalibe bi lii la wax jéem naa tontu lii am na lu muy jéem a fatt fee ma jéem caa wax noonu loolu duma ko def duma ko déglu raayatu la ma man ca moom mooy déglu ko te loola sax pour ma def ko problème la ndax duma am jot bi te li ñu nekkee ni te muy leeral ay masalay tariqa bi ak diine ji mu jóge ci làmmiñu Abdou Hamid te muy ay erreur loolu njariñ lu réy la dafa jur lu bëree loolu moo tax duñu am temps wu gone yi maanaam dafa jur ñu bëree di leerluwaat seen lépp lu ñu amoon ci moom lu ñu jàngoon ci moom lu ñu déggoon ci moom saa su ne danaa gis nit yónnee ma dara ne ma lii de man maa ngi ko déggee woon ci moom wala maa ngi ko gisee woon wala ma taalibeem yi nekk ci moom laa ko xamee woon nangam jural na ma nangam ciy jafe-jafe nag ma ne woon comme jamono ji dañuy leerlu naa ko leerluwaat wala nga gis ay nit ñuy publier di gën a confirmer ñoom itam ci beneen wàll ne nangam ak nangam itam waxoon na ko te loolu biñ ko seetee amul noonu waxuma mu jur loolu nag waaye mu jur ay nit ñu soppiku ci seeni jikko niñ meloon niñ jàppe woon a ñoom rekk nekk ci dëgg ku wax ñu ŋàññi la saaga la gis-gis bu ñaaw buñ amoon ci ay kilifa yooyu yépp tàmbali soppiku ñun ñi ngi ci jihaad kuy soofantal maanaam liggéey bi xamoo lu xew ndax da ngay gis ñoo xam ne yàlla moo leen bindee ci bëgg jàmm de naan non kii leen bu leen waxante lu ñaaw bu leen nangam ñun duñ wax lu ñaaw ba abadan apaisement doy na dañoo desee xam ñun ci luñ nekk
Abdou Hamid ba muy défendre Cheikh Omar radiyallahu taala anhu ba jëlee ci ay tension bu bëri fitna bu bëri nee na Thierno Bachir ne nañ def apaisement pour ñaan jàmm yónnee ko ci moom mu bañ mu ne moom Cheikh Omar déglu ci doom déglu ci sët fowu ci kafu ci réewu ji ñun noonu lañ mel ci sang bi nag Ahmed Lo dama ko topp maanaam est-ce que ñaari at wala at ak lu teg loo xam ne jàpp naa ne mboole lim doon wax ak lam bindoon la ci ëpp solo tontu naa ca ma door a taxaw bii nag moo ma gën a ñor man waaye nag tey moom comme hors série la dañ ciy barkeelu waale tuuti ci tontu gone yi ak liñ sàkku ci ñun ñu defal leen ko dafa am ku ñu wax axlaa mooy day videel place day ñëw wax lu bëree bëri ndeke waxu fi dara dafa videel place bi moom bu fekkee géew xam-xam yuxliihi yaj'aluhu xaaliyan buy wax dangay jàpp ne ah kii de mi ngi sotti xam-xam wala mi ngi wax dara wala kii de daa mel ne nàngam waaye boo yéree bu baax dangay fekk place bi vide nga ne kii de axlaa almakaana ndeke place bi moom def bàyyiwu fa dara lépp la vide dara nekku fa tegu fa dara am mbokk mu ko yónnee nag ci li nga xam ne defoon nañ ko ci wàllu ijmaa mu mel ne moom dafay sàkku naa ko dimbali ci li ma waxoon ci ijmaa ma indil ko ci ay lay ak i téere naa ko ci mosal tuuti rek comme moo ko sàkku door a ñëw ci lim weddi ci sama wax maanaam ne dama wax ne téere bii dañ ko móol nangam te fekk demewut ni ma ko waxe amaana xëy na ki ma ko yónnee moom itam xëy na jàpp na ne axlaa dafa am fu mu téye te fa xamul ne axlaa day vide place du fa teg dara baat bi loolu lay firi foo jàpp ne teg na fa dara rek fa ida huwa axlaahu dama wax ne ijmaa ni ko Abdou Hamid waxee te mooy ne ijmaa wuute boroom xam-xam yépp bu ñu àndee ñu ne lii de boroom xam-xam yépp ci dëppoo ku ko weddi dangay dem sawara dangay nekk yéeféer Abdou Hamid noonu la tasawuram noonu la demee ma ne loola mu wax nag du xam-xam dafa am façon lijmaa boo xam ne ku ko xotti dangay génn ci diini dangay nekk kaafir dangay génn ci diini ji loolu du ijmaa yépp la loolu la axlaa ne naa ko ci dimbali moo daal lim tiitree waxam ci mooy nañ ko ci laaj ay laaj mooy xeet ijmaa yi mu wax nañu ko wax leeralal ñu ijmaa yooyu noonu ijmaa benn ijmaa rek mooy tax nit nekk yéeféer ku ko wuuteeg ijmaa boobu loolu laa waxoon loolu laa lay dimbalee boo demee ci téere bu ñuy wax sharxu tanqiixil fusuul kan moo ko bind Qaraafi Maliki ñu koy wax Shihaabuddin Abul Abbas Ahmad ibn Idris al Qaraafi ca téere booba boo ca demee wax na ci lu aju ci ijmaa daati wax ne waxtulifa fi takfiiri muxaalifihi ku wuuteeg ijmaa wuute nañ boroom xam-xam dañoo wuute ndax yéeféer ngay doon wala déet dëppoowuñ ci lool de dañoo wuute ndax kooku day nekk yéeféer wala déet mu ne takfiirul muxaalifi lahu yéeféerloo ku wuuteeg ijmaa wa in qulna bihi su fekkee ne ñun danañ ko wax su fekkee ne d'accord nañ ci fa huwa mashrutun dañ koy shartal
bi an yakuna al mujmau alayhi daruriyan min ad-diin faw li ñu ijmaa nekk loo xam ne day bokk ci ñuy xam ci diine daruratan nga xam ne moom lañu waxoon maanaam julli sàngara araam na njaalo araam na yooyu ijmaa yooyu bu ko xotti dangay nekk yéeféer mu ne amma man jahada ma ajmaa alayhi wala ma ujmia alayhi min al umuri al xafiya fi al jinayati wa gayriha min al umuri allati la yattaliu alayha illa al mutabaxiruna fi al fiqhi fa hada la nukaffiruhu koo xam ne nag dangaa weddi ijmaa boo xam ne ci mbiri fiqi yu lënt yi nga xam ne boroom xam-xam yi rek ñoo koy décortiquer nekkul maalum min ad-diin daruratan kooku ñun duñ ko yéeféerloo ndax am na ñu gëmul ijmaa moo tax ñu dóor ko laaj kayfa tukaffiruuna muxaalifa al ijmaa'i wa antum laa tukaffiruuna jaaxida aslil ijmaa ñu laaj ne même kooku nga xam ne dafa weddi ijmaa boo xam ne dafa am ay texte lan moo tax ñu koy yéeféerloo ijmaa bi nga xam maalum min ad-diini bi darura la am ku ko weddi loolu la Qaraafi wax kooku la ñuy yéeféerloo ñu jox ko laaj nag ne ko kooku nan lañ koy yéeféerloowee sax te ku weddi ijmaa ci boppam kenn defu ko yéeféer moom ki gëm ijmaa weddi ko ci masala boo xam ne masala mu am ay lay la mu ñépp xam la kooku day nekk yéeféer ki weddi ijmaa ci boppam du nekk yéeféer loolu lan moo tax Qaraafi tontu ne boo gisee ñu ne la ku weddi ijmaa boo xam ne dañ koo xam ci diine daruratan maanaam ñépp a ca yam ca xam nga julli lu war la sàngara lu araam la njaaloo lu araam la loolu ñépp a ko xam te ay texte yépp moo ñëw di dëgëral loolu Qaraafi ne soo gisee ñun weddi ki nga xam ne daf ne ijmaa amul duñ ko def yéeféer te ki gëm ijmaa ba noppi weddi li nga xam ne maalum min ad-diini daruratan la kooku ñu ne kooku yéeféer la ndax kooku nga xam ne dafa weddi masala boobu wala loolu nga xam ne maalum min ad-diini bi darura la kooku dafay weddi ay texte yu wér ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom lim weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal du caagi ne boroom xam-xam yi ñoo dëppoo kee ne dëppoo ak boroom xam-xam man konte mu ko déedéet waaye kii texte yi moo ñëw wax lu leer nañ ñi mu weddi ko te loolu ku ko def da ngay nekk yéefar yow yonent nga weddi moo tax mu ne fal jaaxidu yakuunu mukadiban li tilka nusuus wal mukadibu kaafirun fa lidalika kafarna kenn kooku la de ki nga xam ne texte yépp ci sharia am moo ñëw di leeral am mbir boroom xam-xam yépp dëppoo ci mu nekk loo xam ne xam ko laajul xam-xam kooku képp mooy nekk bi yéeféer ci xotti lijmaa li ci des nag boo demee ci yeneeni téere danga ko ci fekk moom Qaraafi ci boppam yaatal na foofu waaye li ma la bëggoon a wax mooy benn ijmaa képp moom la nit di nekk yéeféer yeneen xeeti ijmaa yépp nga xam ne ay zanniyaat la wala ijmaa sukuuti wala nàngam ak nàngam yu ni mel te amul lenn ci texte sharia lu ko gunge loo xam ne ay nusuus zaahira la waadixa sariixa loolu nit du ci nekk yéeféer mën na nekk ku juum mën na nekk kàccoor mën na am bàkkaar dégg nga ak yu bare bare ma dolli tuuti rek beneen xam naa te taxaw foofu yamale foofu ndimbal gi boo demee ci téere bu ñuy wax jam'ul jawaami' kooku Subki moo ko taalif am na ku ko sharxa nag ku ñuy wax
dégg nga almahalli. boroom jam'ul jawaami wax na ne jaaxidul mujmaci alayhi almacluumi min addiini bidarurati kaafirun qat'an. maanaam ku weddi loo xam ne dañ cee dëppoo muy loo xam ne dañ koo xam ci diine ji bi darurati, ku def loolu ku wuuteeg ijmaa bu mel noonu dangay nekk yéeféer qat'an. boroom sharxa bi nag Maxalli daat ne li nga xam ne mooy almaalum min addiini daruratan mooy wa huwa maa yacrifuhu minhu alxawaasu wal awaam, loo xam ne ñi am xam-xam ak ñi jàngul dara ñépp ko xam. min geyri qabulin li tashkiik, nanguwul ay sikki saak est-ce que lii est-ce que laa est-ce que dagan est-ce que araab, déedéet loolu lu ñu xam la. boroom xam-xam yépp dëppoo ci texte yépp wax loolu. su boobaa fal taxaqa bi daruriyaati, dafay aju ci nga xam ne léegi laajul xam-xam, ka wujubi salaati wa sawmi wa xurmati zina wal xamri. yii ku ko weddi dangay nekk yéeféer, li anna jaxdahu yastalzimu takdiba annabii sallallahu alayhi wa sallam fiihi. ndax weddi loola la muy waral mooy lañ cay dégg mooy dangaa weddi yonent bi, ndax yonent bi moo ko wax. loolu nag loolu lañu tuddee almaalum min addiini bi darurati. sàngara jërul dem école pour jàng pour xam ne araam na. njaaloo, koor, azaka lu war la, julli. téere bii ma la wax nag te mooy sharxul Maxalli ala jam'il jawaami am na xaashiyatu cheikh islaam Zakariya al Ansaari, moom itam ca xaashiya ba ca suuf yokk na ca ay leeral yu bare yu aju ci wàll wi. loolu boo demee ci muxtasaru ibnil xaajib moom itam danga ko fekk mu wax lu ni mel. boo demee ci téere bu ñu al ixkaam bu al amidi moom itam faram-fàcce. xanaa loolu war na doy de sëñ axlaa. loolu nag boo ko jëlee nanga ko garder bu baax a baax, nga xam ne ijmaa yi dafa bëri. lépp loo xam ne du maalum min ad-diini bi darura ku ko weddi mën nga nekk kàccoor, mën nga am bàkkaar, mën nga def connerie yu rëy waaye nag doo nekk yéeféer. yéeféer bala nga ko doon faaw nga weddi loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci diine ji yépp loolu lay leeral, te boroom xam-xam yépp dëppoo ci, te muy loo xam ne jarul am njàng, ñépp a koy xamandoo. loolu doy na nag. li ci des faaw nga ñëw daara ja xam naa ne. ñu daal di ñëw nag ci téere yi ma doon wax. dama doon wax ne téere yu bari ci madhabu Malik maanaam seenu mool dafa mujj jamono, maanaam nekkul lu yàgg. ma am téere yu ma ca cité lu ci mel ne aljaamiu li masailil mudawwana. kan moo taalif loolu? Ibnu Yunus. te Cheikh Khalil daf cay dellu. ma ne jaamiu Ibnu Yunus boobu 2013 lañ ko njëkk a móol. ñaata xaaj la? 20 xaaj ak ñeent. loolu du sharxa de, loolu ci ummahaatu kutubil madhabi la bokk. ma ne bokk na ca téere yooyu itam at tabsira, ku taalif loolu Allaxami. ban année lañ ko taalif? 2011. ñaata xaaj la? 20 xaaj ak ñeent. ca laa waxee itam ne téere bu ñuy wax sharxu talqiin, kan moo ko taalif? Almazari. yépp du ay téere yu bees, téere yu yàgg la ci mazhabu Malik, waaye nag móol bi nit ñi jot ci loolu moo yàggul. ku ko amoon rek yaa ngi ko doon liir ci maxtuutaat yeeg yu ni mel, te loolu dafa am ñu ca am accès. ma ne loolu 5 xaaj la. 2008 lañ ko
njëkka mool axlaa daati videl place bi daat ne maanaam li ma wax ne 2008 lañ ko njëkka mool loolu amut ngir ne moom dem na ci internet bi fekk fa ñu ne sharxu talqiin ñi ngi ko mool 1997 ma ne waaw xam naa moom xamut ne man duma wax lu ma wóorul ndax ay nit ñoo lay déglu ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañu ndax man naa nekk di xaru di rey sama bopp bañ ma xamee ba tey ma toog ba tey di fen maanaam di génn di wax boo xam ne dara amu ci loolu lan moo ma ko war a jaral ci àddina dara surtout ngay enregistré di wax di dem xanaa bala nga wax danga koy xool bu baax ba xam ne nii la nga door ko wax surtout ma ne man damay leeral mbiri Abdou Hamid Sarr mën naa cee xaru man di tañaxu di dem mënta nekk la ma daloon ci Abdou Hamid moo leen war a dal ci man su ma waxee dara nga gis leneen jàppal ne kooka bu ma ko gaaw a tontu ndax xëy na moo ma gën a gudd ab yër jàppe leen ma noonu ndax man loolu laa jàppe woon Abdou Hamid dama daan gis dara mu wuuteeg lam ma waxoon waaye damay jàpp lam ma waxoon ndax damay jàpp ne moom bëtam moo gën a sori ci mbir yi ab téere dañuy toog ab jamono bu yàgg kenn du ko am man maa ngi wax ne sharxu talqiin juróomi xaaj la ci mool bi njëkk a mool sharxu talqiin nag am na ku ci am lum ci amoon mool ko loolu du tabaxu ula ndax téere bi ci boppam matul par exemple lu nekk juróomi xaaj nga am ca benn yow gis nga benn maxtuut boo xam ne benn xaaj la ñu mool benn xaaj boobu par exemple ba tey téere bi kenn amagu ko ba koy mool buñ nee mool faaw ñu am ko waaye xam nga su fekkee ne yow xamoo woon ne maanaam amuñu ko woon après am ko am lum ca am daat koy mool ñu dem ba am mbir mi carrément nag mool ko nag muy première édition nag loolu boo ci xamul loolu dangay xaru rek ci téere bii nga xam ne moom la ñu mool 97 sharxu talqin bii boo duggee ci biir yow doo ci duggante ci biir sax ndax maanaam titre bi da nga gis boo diggee ci biir daf lay wax ne lii ñu jota mool nag ci téere bii ñi ngi ñaan yàlla maanaam la ca des lépp ñu dem ba am ko pour mool ko adu llaha an yus'ifani bi awnihi li ixraaji ma baqiya min al ajza allati bi muqaabalatiha bi matni talqiin tabayyana li anna ba'da ma amlaahu al imaamu al maaziri lam tasilhu yadi ba'du moom nee na téere bi amuñu ko lii lañ ci jot a am ñi ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla mën a dajaleeg ñu mën a dajale mbooleem téere bi man koo am mool ko moom axlaa sax est-ce que xam na ñaata jukki la maanaam liñ mooloon noonu nu mu toll ak téere ba nan la toll téere ba fekk amuñu lépp mool ko kenn moolagu ko wax na ci tàmbali gi moom ki nga xam ne mooy taxqiq téere beeg yu ni mel mu ne wa satajiduuna fi wasfi almaxtuutaati allati ictamadtuha anni lam ajid nusxatan waafiyatan wala taammatan wala musaxaxatan wala muqaabalatan fajtahadtu fi ixraaji nassi xasaba ma fataxa allahu calaya wa yassarahu li min alfahmi walkamaalu lillah maanaam téere bi awma nusxa yépp li ma ci am rek laa góor-góoru daat koy génnee loolu nag mu tolloog ñaari jukki loolu lañ ci amoon at mi ma wax nag
moom la téere bi yépp génn. ñu jàll ci beneen téere bi te mooy sharxu risaala bu qaadi Abdul Wahab. damay nettali benn mbir dafa am ku ñëw docteur Abdul Ahad Saane. docteur Abdul Ahad Saane xawma nit ku ko gën a maanaam jekku madhab bi ak xam maanaam détail yeeg la ca xew ak xeeti téere yeeg ak tabaat yeeg ak yu ni mel. dama mos a nekk këram Tuuba, yàlla na ko yàlla sàmm moom Abdul Ahad sàmm boobale dëkk itam dëkk bu xam-xam la te bari ay téere itam, yàlla sàmm ña fa nekk. ñu nekk di waxtaan mu génne ñaari jukki yoo xam ne mooy sharxa al qaadi Abdul Wahab bu risaala, mooy bi Axlaa génne woon, muy ñaari jukki yooye ñi ngi ko defar 2007. mu ne ma man ñaari jukki yi dama ko liir gis yéeme gi nekk ci téere bi ak foor gi mu foor, mais téere bi dafa matul, lii képp lañ ci am. maanaam alqaadi Abdul Wahab sharxana risaala lu yaato yaatu, waaye nag ñaari jukki yi lañ ci am, ñu móol ñaari jukki yooyu képp. ñuy wër nag téere bi yépp pour am maxtuut bi lépp pour man koo génne. loolu nag jafe. beneen jamono ma daat fay dellu siwaat, mu ne ma téere bi dafa am ku trouvé li des, ku ñuy wax Miklos Mourani, ab almaa la, maanaam boo xam ne moom ci gëstu maxtuutaat maaliki ak kese la spécialisé wu, ci lay liggéey. moom bari nay téere yu bari moom moo am maxtuut yi, moom moo ko génnee. moom am na li des ci sharh qaadi Abdul Wahab ba loolu lépp maanaam war nañ koo mën a am pour man koo génnee. kooku sax bis boobu laa xam turam man, tàmbali di ko recherche ci internet ak di déglu ay waxtaanam yu muy waxtaan ci wàllu maxtuutaat ak wàllu madhabu Malik ak yu bare. moom arab lay làkk mais allemand la. loolu maa ngi ko am ci ndimbalu docteur Abdul Ahad. ñu ne tuuti rek ñu ne téere ba ñu ngi koy móol, ñu móol ko. docteur Abdul Ahad daal di def commande yi pour war na ci yóbbul sëñ Muntaqa. loolu itam ci moom laa ko xamee, moom moo ma xamal ne sëñ Muntaqa ku bëgg risaala la ak ay sharxaam, moo tax mu bëgg a def le tout pour jot ci sharxa boobu pour yóbbul ko, ndax loolu mooy ëwwalu tabaa bu ñuy génnee mu nekk kaamilatan mat sëkk, mu war a nekk fukki xaaj ak ñaar. man itam ma daal ne ko loolu itam de bu ñëwee bëgg naa cee wutal ay kilifa. boobu maa ngi amoon yéene fàggul ci sang bu tedd bi ak Abdou Hamid. affaire bi moom yàqu na moom. léegi nag ñëw na ba sëñ Abdul Ahad won ma ko, ma xool, wax ma ca lu bare ma liir ca, mu yéeme lool. mu ne waaye moom téere bi dafay cher, du ko mën a jaay ndax du am ku koy jënd, daanaka ku ci soxla rek mu commandeel, maanaam mu commandeel la. ak kilifa yi murid yi ko soxla woon ay mbokki tijaan ak ñeneen ak ñi ay boromi xam-xam yu yittewoo, ñu wax ko mu wutal leen. foofu nag jotuma faa jënd, yàllay def ñuy dem Faas ànd ak sang bu tedd bi. docteur Abdul Ahad ne ma boo leen demee Maroc man naa laa jox ay numéro ay maktabaat yoo xam ne boo fa demee danga ko mën a jënd.
ñu dem Faas sang bi daati yabal ay mbokki taalibe pour man ma ànd ak ñoom ba fuy mën a jaay téere bi ba jënd ko ba man joxe ma ci dara man dem ca téere ba rek ñoom la sang bi jox maanaam lañ war a fay ñu ànd ba àgg fiy jaay ñu waxaale jënd téere ba ñoom itam mbokki taalibe yi baax lool xam ne seen sëriñ ku bëgg ay téere la ku yàlla may farlu la ci ak gëstu may ko ci bëgg xam-xam wa hakada nujabaau dégg nga ñoom itam ñu jëndaale foofu itam ay téere yeneen yu ñu fa fekkaat lu ma ne leen lii rek góor gi war na koo soxla téere bi téere am na solo téere bee am na solo téere bee am na solo ñu jënd fa lu bare booleeg téere boobu nag 2022 boobu la lañ ca amoon ca 2007 ñaari xaaj képp la mu des fukk yoo xam ne kenn gisu première édition bi ñu ko defar nag at mi ma wax la man moo tax gone yi jëratul di xaru di ma weddi maanaam dangeen ni xam ne lu ma wax rek leer na ma ba noppi waaw inshaa allahu fas naa yéene du ma wax lu ma wóoru wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu